Akasa TV BM Akasa TV BM seen mbégte seen sunu yitte. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu di leen siyaar ci bis bu màgg bi di ci ànd ak waa Akasa TV di jëm ci programme màggal gi ak taarixu màggal gi ak lu jëm si diggante sëriñ bi ak bis bi nga xam ne moo ñu tax a jóg di ci ànd ak sunu sëriñ sunu xarit sunu wasila sunu lépp muy sëriñ Cheikh Daaru moom sëriñ Yuunu sa sëñ Cheikh ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. te di la laaj lu mel ni ci cosaanu màggalug Mbay Ndakaar fan la cosaanu ak ban sabab moo waral ñi màggalug Mbay Ndakaar ñu ngi ci laaj question te di la laaj ban at lañ ko commencé ci ak ci ndigalu kan lañ ko defee ndax bañ koy def sëriñ bi ngi fi wala nekk fi te di la laaj di la sàkkuwut ak xamle ci diggante sëriñ bi ak bis bi moom sababam la wala bëgg-bëggi doomam yi incha allah ñu ngi la koy laaj incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu di leen di nuyu am yéene rek ci site internet bii nga xam ne mooy Akasa TV doon site boo xam ne ci lislaam lay dox ak Serigne Touba rawatina nag sunu féete Cheikh Seydina Alioune Seck borom Daaru Salaam walaat am mbégte lool ci bis ne tey nga xam ne mooy bisub sunu wéyju de sunu sëriñ Cheikh Alaaji Yuunu sa ñu am ak ñoom waxtaan bu demee ni wii ñu seq di ci sant yàlla sunu borom di julli ci yonent bi di sant al Cheikh al Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye di njukkalit jàmbari Saloum Diop mooy Cheikh Seydina Alioune Seck seen Xaadim bis bi bis bu am solo la ndax dafa mel dafa tënku ci ndigal donte mën nañu wax ne ndigal li du ndigalul jëmm ju teew da wax ñu di dégg waaye ndigal la loo xam ne ndigalul baatin la ndaxte kii nga xam ne moo fi toog ci dëkk bi nga xam ne moom la borom sancoon 1947 defoon ko Daarul Bustaan waaye nag mu fekk mu jege woon dool dëkkab maamam boo xam ne mu ngi tuddoon Mbay Ndakaar ndax xam nañu ne sunu maam yi sant Seck bi ñu jógee Mauritanie dugg Sénégal ñetti maam la ñu woon yoo xam ne ñoo génne Mauritanie dugg Sénégal mooy maam Abdourahmane ak maam Makhtar Seck ak maam Moussa Seck maam Abdourahmane moom moo toogoon Jolof mboolem ahlu cekkeen ñi dëkk Jolof ñëpp ci moom lañ fàqe ko waaye maam Makhtar Seck moom moo dëkkoon Kajoor mboolem askan wi sant Seck dëkkee Kajoor comme tey ba cekkeen ak cana ba cekkeen yëpp ci maam Makhtar moomu lañu sosoo dafa mel ni ñi sant Seck ca Jolof ak ñu sant Seck ca Kajoor ak ñi sant Seck ci Saalum ñëpp mel na maam mi la te maam moomu nga xam ne maanaam mooy maam Moussa mi nga xam ne maam xel Seck ku juróon nga xam ne maam xel Seck moomu sant Seck ci la yem la ko fa dalee ba ca Xëlliyun mi nga xam ne mooy doomi Fatimatu doomi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekk fanweeri maam ak ñett wala fanweeri maam ak ñeent yoo xam ne ñëpp ay dar la ñu sant waaye dale ci maam xel Seck nag ba ci ñun ñi tey ñooy maam yi nga xam ne ñoo jot a sant Seck maam Moussa nag moom moo jóge woon foofu moom wéy si Saalum waaye bi mu ñëwee Saalum it dafa tànnoon dëkk bi nga xam ne moo doon Kilimaan fekkoon fa wëliyu yàlla bu baax koo xam ne ku ñëpp xam ci réew mi fii la mu santoon Cissé ñu di ko wax maam Madi Bakar Cissé Madi Bakar moomu bi mu ñëwee te xam ne naataangoom la ci diina naataangoom la ci wëllëre pas-pas mu ngi ko nuyoo mu dalal ko mu wan ko ne ko damaa bëggoon a dëkk si fii ci Saalum te tànnoon la yow nga nekk suma dëkk suma wéttal maam Madi Bakar nag moo ko waxoon na ko da ngay jublu ci xarfu bi fii ak juróom-ñaari kilomètre fu la fi neex mën nga faa dëkk may naa la ko mu ko defee nag maam Moussa moomu mu tànn min na dem dëkk maam Moussa moomu nag moo am ñaari doom benn doom bi mooy Batur Ali moom nga xam ne moom lañ denc ci gott boobu li ci min nga xam ne ñi fa dëkk ci tund yow xam ne bara boobu ñaanukaay la moom doom jigéen ñu moom lañ denc foofu yaakaar naa ñi dëkk ci dund gàndu yow xam nañ gott boobu waaw barab la boo xam ne dañ fay dem da ñaan seeni xaajo te it
ba mu fa tëddee ak tey xam nañ ne lépp luñ fa mos a ñaan sotti na waaye nag mu amat beneen doom boo xam ne moom la ñuy wax Maam Mor Ali Maam Mor Ali moomu nag mu ko xamoon ci xalmbaat jébu moomu nag moom moo bàyyikoon foofu moom dem sañ ci kër Mor Ali mooy ki sañ ci kër Mor Ali nga xam ne ñun ñii sant Sekk tey sës ci borom daaru mooy suñ cosaan waaw dafa mel ne nag Maam Mor Ali moomu moom bii nga xamee ne yàlla dogal na maanaam way juróom wala maamam dëkkoon min moom bi mu fi jógee moom dafa ñëwoon sañ ci dëkk bii Ndaxar Mbéyeen mu sañcee dëkk bii Ndaxar Mbéyeen nekk fi ab diir yàlla dogal mu bàyyi ko fi fekk moom itam amoon na rakk ju ñuy wax Elimaan Masamba ak Maam Mor Ali mi nga xam ne mooy xalmbaat jëbu ñëw bokk benn baay maam xalmbaat jëbu nag moo doon mag même Elimaan Masamba dara kam Elimaan Masamba yi dëkkoon na fii ci Ndaxar Mbéyeen waaye nag boo jógee ci dëkk bii Ndaxar Mbéyeen jëm Ndaxar Poste ba demee ba ci diggante bi dama fekk benn gent boobu foofu la ñu dëkkoon wax ne sax sëriñ Yunusa bi mu ñëwee Mbéyeen Ndaxar balaa mu koo sanc demoon na foofu bëggoon a dekkal teen bi façon yéene dëkkee foofu waaye gannaaw xam naa ci ay gëstum ak xam-xamam ci la ko sama borom xamalee ne dëkk foofu fii moo ko gën ci lay ñëw fii nag daal di ko tuddee Daarul Bustaan loolu nag mi ngi nekkoon 1947 xaw naa yàgg bi mu doxee nag moom ba yàlla dogal maanaam mu sanc dëkk bi nekk fi ab diir 1947 ba 1954 ci la fi bàyyi koo dem sancaat Daaru Mudi Jàllo fekk na Daaru Mudi Jàllo dëkk way juróom la foon boo xam ne Cheikh Sénaar bi moo ko sancoon bi mu jógee Daaru Mudi Jàllo bi mu sancee Daaru Mudi Jàllo 1954 ñu toog ba ca diween jéeg sa mu ñëwaat fii ci gannaaw Mbéyeen Ndaxaar diggante fekk Touba Ngireen sanc fi beneen dëkk tuddee ko Tip waaw noonu la def ba 1958 mu dem sanc Daaru Minam jee nga xam ne mooy dëkk bi mujj a sanc ci 1958 wala 59 bi yàlla dogalee nag moom mu nekk fii nga xam ne mooy Daarul Bustaan te mu gën a siiwee ci Mbéyeen Ndaxaar ku nekk xam na ne dëkk la bu am solo ndax dëkk mi yëpp dañ koo wër te boo seetloo ko fa mu ngi ko féetee penku Daaru Salaam mu ngi ko féetee sow Daaru Minam sëriñ bi dagguma la waaye maanaam taarixu Mbéyeen bi nga xam ne sëriñ ba mu sañcee dëkk bi Daaru Bustaan la ko tuddee lan mooy sababu Mbéyeen Ndaxaar waaw Mbéyeen Ndaxaar bi mooy comme ni ma la waxee rek dafa fekkoon maanaam ay maamam sañcoon fi dëkk tuddee ko Mbéyeen Ndaxaar xam nga turu jàkk yooyu nag soppe ko day jafe comme nit ñi tur woowu lañ tàmmoon léegi bu ne Daaru Bustaan itam nit ñi ñoom mii noonu lañ di wax Ndaxar Mbéyeen moo indi Ndaxar Mbéyeen ji waaye Ndaxar Mbéyeen nag moom tuddeewul ko moom Daaru Bustaan la ko tuddee woon waaw ndax xam nga moom sëñ Basiru mi nga xam ne Basiru Mbàkke ibnu Seex al Xadiim mi nga xam ne moo doon wasilaam xam ne moom gannaaw baayam sax si naal yi moom la defoon njébbalam la xëpp ci lim liggéey ci yoonu Sëñ Tuubaa bi it ci say kër Sëñ Basiru la ko liggéey ku nekk xam ne ne dëkkam yi moom daf ko doon niroole ak dëkki sëriñam boobu di Sëñ Basiru ndax ku nekk xam ne ne Sëñ Basiru am na bustaan waaye am na tip waaye tuddee ko doon moom Ndaxar Mbéyeen waaw li ma la wax nag ne maanaam ndigalul baatin la màggal gi gannaaw sëriñ bi lañ ko door kon mënuñu wax ne ndigalam la lu jógee ci kàddu waaye kii nga xam ne tey mooy jëwdinam di jëwdini sëriñ Mor Jibel mi Sekk mi xalifaam di Cheikh Ahmadou Ba sëriñ Ahmadou Bamba mii dëkk fi moom nee na dafa am bis mu tëdd guddi gis sëriñ bi ngëb ko ci loxo ba yegg fee nga xam ne tey fa la ñu def tànt bi mu ne ko Seex mu ne ko Sekk mu ne ko dama bëggoon su ngeen maa defal gàmm wala màggal ngeen defalee ma ko ci barab bi mu ne mu ngi gis ni sëñ bi jox ko daba mu toog da gas da samp jëri mu xëyee nag la wax ne dëkk bi daal su fekk nga xam ne dañ fa war a defal lu mel ne gàmm wala màggal jàpp naa ne fii moo war a doon barab bi nga xam ne fii lañ ko war a defee gis nga tey yàlla ci ndimbalam dem na tey barab bi tabax nañu ko mu nekk barab boo xam ne naam bu yeggee dana dëppook jamono lool waaw loolu mooy sabab si bis bi waaw yàlla dogal na it taari bu baax bu ñuy wax Bàcci Juuf moom ma sonal nawet ci dëkk yi xam naa den Tuubaa ngeen la wala fu ko jege toog benn bis xelam dañ mu ne war naa ñëw sa may sëñ bi benn ngont ñëw ànd ceeg taalibe yi ñu bégee ko lool biñ demee nag ba yàlla dogal maanaam guddi gi sëriñ ñu bàyyi njàng mi ba bis ba delsee ci déwén sa nag mbokki dëkk bi ak seen pas-pas ak seen bëgg sëriñ bi ñu bëgg naa ñu continuer loolu def ko muy màggal sëriñ bi màggal gi maanaam foofu la waxee ko incha allah léegi ba tey sëriñ bi comme diggante màggal gi ak jëmmi doomi sëriñ bi
nga xam ne comme suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Lamine ñi nga xam ne moo fi nekkoon rahimahullah ko ñaanal ak yërmaan amiin yaa rabbi ñaan suñu borom yi taas ni si barkeem amiin yaa rabbi sëriñ bi amiin yaa rabbi amiin yaa ñu rabbi cee laaj maanaam moom mi nga xam ne taxawaay yi fi taxawoon moom ban at moom sëñ Mouhamadou Lamine ban at la toogoon fii ci xilaafa sëriñ Younus gi di doxal màggal gi ñaata at la fi nekk ci insha allahu rabbi am nga sëriñ bi Cheikh Alaaji Younus fi bàyyi ko le 26 janvier 1982 loolu boo ko seetee mën na ay at le 26 janvier 1982 di bisu talaata ji tàkkusaan la xëy ji boromam ca Serekunda ci seen hôpital yi boobu it yàlla dogal na man sama waajur yi jigéen muy soxna Bodi Touré ak sëñ Modou Lamine moomu nga tudd ñoo ko yóbbu woon Serekunda mu nelaw ci seeni loxo ba seddee àllarba ñu indi ko denc ko ci Daaru Salaam wanaar ci ëllëg mel na ni boobale ba tey saa boo xam ne bis bii mos naa yi jot sëñ Modou Lamine mi nga xam ne moo doon premier xalifaam te dëkkoon ak ñun fa koofa yitte yu mat la daan jox bis bi amul lenn lu mu ko mos a dencal amul lenn lu mu ko mos a tànqam lu mos a dëgmal rek dafay waajaayam bu mat te di fekk sa rakkam ci baax ji sëriñ sax Bamba ñu ko dindi bis bu mat noonu la ko doon dundee moom nag mu ngi fi bàyyi ko moom sëñ Modou Lamine 2011 la fa bàyyi ko bon dafa mel ni bi mu fi jógee ak léegi su fekkee ñu ngi ci 2023 wala 2022 dafa mel ni bon mën na fukki at ak benn kon fukki at ak benn yii nga xam ne mooy la dalee ci 2011 ak tey ci la ko rakkam ju baax ji di Cheikh Mamadou Jibel jiite waaw teg lépp nag ci loxo yi rakkam ju baax ji di Cheikh Ahmadou Bamba yooyu njaboot gi yëpp nag àndoon xam naa wax ne bis bi moom bis bi fii lañ koy defee ci Ndaxar Mbuye waaye mën naa wax ne njabootu sëriñ bi ñëpp ci jàpp ndax fu ci nit mën a dëkk moo xam Koofa la moo xam Daaru Minaan la moo xam Daaru Salaam Wanaar la moo xam fu mu mën a doon bu di ci biir réew mi fu mu mën a doon su bis bi jotee la nga doon gëm yëpp da nga koy bàyyi ànd ak sa mbooloo ànd ak sa kàttan ak sa warsak ñëw ànd ko sëriñ bi bu bis bi jeex waaw loolu moom naka jekk bañ ko dooree ak tey noonu lañ ko àndee mu mel ni sëriñ Younus dañuy faral di dégg ñuy wax si taarix naan daan na faral di wax ne tibb si suuf si ni ma yombi noonu la faj noonu la ma faj aajo jaam yombi waaw incha allah te it daan na faral di wax naa nit yuñ ko indilaan ku mel ni ko tawat bu ko xoolaan rek daan na wax ni kii dana samp kër wala nangam ak nangam ak ci moom te ni mu ko waxee noonu lañ kaa gisee incha allah mel ni ndax taarix yooyu moom mën nga ñu see ñëwal waaw am na yuñ ci mën a wax donte yu ci bëri fekkee wuñu ko te xamuñu ko ndax xëy na ñoom ko doon jëflanteel nettali wuñ ñu ko wala buñ ko nettalee kenn ni nettali bi xal soo ci ñun waaye ñun yuñ ci dégg rek dafa doy sëkk fees dell ay nopp yoo xam ne sëriñ bi jagle yi nga xam ne sama borom defaloon na ko mooy li nga jàkk a wax ne moom dafa daa wax ne faj xaajoy doomu aadama moom a gën a yomb tibb suuf jox te loolu it ñoom ko daan wax gëm nañ ko ndax gis nañ mu jëflante kook moom ndax lii ma lay wax te mu wér mooy mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Salaam te mbooloo lañu ndax sa sénaaliw yàlla dafa dogal yàlla daf ko may barke lool te barke ba dafa feeñ ci lépp nag bu di ci mbooloo ku bëri mbooloo la bu di ci xam-xam ku bëri xam-xam la bu di ci warsak ku bëri warsak la waaye bu di ci njaboot ku bëri njaboot la ndax lu mu néew néew ci ay njabootam yi nga xam ne samp nañu kër am barke ñu xam leen mën na fukk wala mën na fukk ak benn ñi ci gën a siiw nag juróom-ñeent lañu mooy li ko dalee ci sëñ Modou Lamine mi nga xam ne moo dim taawam ba ci sëñ Xawsulaay mi nga xam ne moo ci dim caatam ci góor yàlla yi li ko dalee ci bàjjen Ajaratu Sëtu mi nga xam ne moo dim taawam ci jigéen ba ci soxna Xawa Jama mi nga xam ne mooy caatam ci góor ak jigéen ñii ñëpp mbooloo lañu waaye nag ñi nga xam ne ñoom dund nañ ci bañ xam leen te ñuy góor yàlla dem ba am barke samp kër ñun ñi ñëpp xam leen loolu ci juróom-ñeent lay toll mooy li ko dalee ci sëñ Modou Lamine ba ci sëñ Xaws waaye ñoom ñii ñëpp nag balaa ko kenn da nangul wilaaya moom sëriñ Younus ñoom bokkal borom daal ñoo ko jàkka nangul wilaayam bàyyam yu ndaw yi it noonu lañ ko nangul yoon wilaayam tax na ba ñoom lu ci nit mos a nekk ci mbir ma jafe nga dem ba gëlam xamatula foo jëm la sa xel daj rek man mooy naa dem ci sëriñ Younus te su ma demee dana ma teg ci yoon woo xam ne su ma ca tegoo xaajo bii may lijjanti mu tama dana sotti wala bu da dëkk booy sanc mu jafe dana sotti wala buy teen boo xam ne fa nga ko yittewoo mu tëdd dana sotti loolu ko ci mos a yaakaar ba ñëw ci moom it jox na la ci mandarga moo xam ne mandarga mooma soo toppee waxam na nga ko bëggee amee nga ko noonu te loolu mën na la ci limal lu bari donte du jaaru ñu tudd benn tudd waaye loolu xam nañ ko ci njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkaloon borom daaru waaye xamoon nañ ko ci njaboot gi nga xam ne ñoo yaakaaroon baayam di ay seex dalee ko ci ki nga xam ne mooy kii taalibeem bu mag bi sëñ bi Guèye sëñ Alramata Guèye demee ni ñëpp rek nga xam ne dañoo yaakaaroon baayam doon ay seex seen seex seen ali seexal leen ñami noonu lañ doon dund ak moom
ku ci mos a xegg foo gagee daal ci xam-xam wala nga xegg foo xam ne gàng nga fa ci loo bëgg a def te mën a gudd a sot da ngay wëññee ko ñëw ci sëriñ bi te soo ñëwee sëriñ bi moom lam la wax boo ca tegoo rek da ngay am résultat ni ko bëggee loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax bokk na ci jagle yi ko yàlla mayoon ci faj jarag bu mos a jàkkaarleeg moom nga toog mu xool la fa sa feebar de mujj xam na su fekkee kii fanam dafay jeex dana la wax joo xam ne soo xamee waxee nam dafay doon ko yàlla joxoon nag teggiin doon ko yàlla jox yërmande moo tax maanaam ni ngay mën a xamee waxam rek ci safaan mooy fekk nga dégg waxam waaye boo déggul waxam sax doo mën a xam li mu wax waaye su fekkee maanaam dégg nga sëriñ bi te yàgg a toog ak moom su àddoo rek da nga xam ne jarag bi fu muy mujj mooy faatu waaw waaye su fekkee nga xam ne yàlla dogal na muy ku war a wérit soo toogee bu àddoo rek da nga xam ne kii moom dafay wér te loolu mën na la limal ñu bari am na koo xam ne kii tey mu ngi ci dëkk bi fii démbaan nañ fa maag yow siyaare ko kilifa la ci dëkk bi siyaare bay génn ci laa lay wax ne góor gii de ndeysaan lii sama baay ba mu ko wax booba yàgg na boobu mu ngi du tànk feebar ba sonn ma xam ne mbokk mi amatuñ ci moom yaakaar ñu indi ko ci sëriñ bi fekk ko fii ci dëkk bi Daaru Bustaan ba ñëwee ne ko kii de amatuñ ci moom yaakaar ñu ne ñu indi ko bëgg nga ñaanal ko sëriñ bi ne leen kii de jógee fa gut fi ndax kaala mbaxanaam màkk mi ngi nii ci boppam bi muy jëroot te itam bâtiment xam yim tabax dëkk ci mi ngi nii ma jàkkaarloo moom muy leen waaye nag kaala mbaxanaam màkk mi ak bâtiment yi duwul ci fa mu dëkk la koy defee duwul fa mu dëkk lay xajee waaye ci naqar mbéyeen gii la ko yàlla dogalee ci moom kooku maag yow démb xam nañ fa dem siyaare ji bi ñu génnee maag la koy tegtal ak ñeneen ñoo xam ne bi ñuy feebar ba seen i bokk jeexal yaakaar bu ñëwee ci sëriñ bi si wax ne kii dina dund am na ci koo xam ne daf ko wax ne dafa wax ay bokkam ne leen kii dee deexagut ndax maa ngi gis nii mi ngi boot doom jiital doom te loolu ba mu koy wax xale bi jigéen bi kon ndawa la bokk ci njabootu maam baabu ceebu dëkk fii ci kaw keroog boo ko yaayam indee daf leen ne kii deexagul ndax mi ngi nii jiital doom boot doom bañ dundee ba yàlla dogal muy sëy ci dëkk ba dëkk bi mu dëkk mu di fi sëy toog ba soxla dem seen kër daal di jiital doom ju mag ji boot doom ju ndaw ji boo ko yaayam séen dafa sar xol ne sa ñu la sédee dundi ndax lii de waxoon na ma ko waaw moom ko yàlla mayoon la waaw xam na ko dëkk maako guy fii nga xam ne sëñ Bakary mii ci dëkk boobu la dëkk daaw jéeg rek ñëw na ba ci man mu ne ma sa bàyyi de maanaam mu ne ma fu ma fekk doomam formal ko ndax sama bàyyi de feebaru na ci jamono ba jaaxal ay bokkam ñu indil ko fii ci kaw keroog bi ñuy ñëwee li leen sa bàyyi wax mooy diw mii dee deexagul ndax xam ne ñaari njaboot yu des ci ndiggam li te juddoo mu ne njaboot yooyu sa bàyyi doon wax ci sama bàyyi man mi maa ci detaaw xam naa rakk mu gën nga xam ne moom ko yàlla may la woon loolu daal xam nañ alhamdulilah taxawaale foofu di sant yàlla bu baax a baax te di sant it waa Aqsa TV di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala sàmm leen aar leen waaye ndaw leen lii mooy seen bëgg-bëgg ci lislaam ak seen tolluwaay ci yoonu sëriñ yal na yàlla yóbbu ñu fa àggale leen ba ci barka alxuraan sàkku it ñaan sëriñ bi ñu ñaanal niñ bu ëllëgee bu déwénee bi ñuy ñëw ñu ñëwee fi weneen yoon wuuti ak yoon bii nii yeneen matériel ak leneen i jumtuwaay yoo xam ne dana gën a méngoo ak jamono jii nii jamono ji ñu jëm ak yeneen yoo xamante ne lépp liñ bëgg si dëkk bi bu mu doon ñaari ndaw bu mu doon ñetti ndaw lépp boo xamante ne bëgg ne ndaw nekk fa mu gën a mën a yaatu ci liggéey bi kon ñu ngi koy sàkku nga ñaanal ko waa Aqsa TV gii mu doon ab télé boo xamante ni ñëpp di dégg la télé boo xamante ni yoonu lislaam rek la ñu mën ak yoonu Sëriñ Tuubaa loolu moom ñu ngi koy sàkku ci yéen ñaan di ko sàkku bu baax a baax waaw jërëjëf loolu sëñ Xaadim sawar nañ ci trop ndax Aqsa TV xaw ma woon ne suma doom yi ñoo ko yor waaye yàgg naa dégg seen i yëngatu maaga Daaru Salaam naar gi weesu rajo Modou Habib wax na ma ne Aqsa TV ñëw nañ ci màggal gi kon loolu rek ndam la boo dëkkee ci dëkk da góorgóorlu boo ko ëllëgee maanaam lépp looy xew ci dëkk ba nga mën a fexe ñeneen da ci jot loolu tawfeex suñu borom la waaye tawfeex jooju yàlla na ko yàlla yokk ñu ngi leen a sant ci farlu googu ñu def da leen ci soññi di leen ci encouragé waaye di leen ñaanal itam rawatina bis bii nga xam ne borom comme ni ma la ko waxee fu nit sa bët ma sa xonqee boo ñëwee mu weexal ko ñoom ñu ñëw fi ak seen xaajo te xaajo ba lii jiitu ci yaakaar naa ne bu ñu bay ñu xam ci xel mu dal te xam ci yaakaar te mboolem kaamil yi nga xam ne moom lañ doon jàngal sëriñ bi fi ñu ma fekk ma toog nii li muy jublu mooy su ma ci noppee rek xat mu kaamil yooyu kon nag su yàlla dogalee ñoom ñu tombeeg loolu da suñ doom yoo xam ne lépp lu baax yéene nañ leen ko
yaakaar naa ne bu ñëboo ñu xam yaakaar ñaan ci way jur wu tedd wu Cheikh Alaaji Yunus ak way juróom bi nga xam ne mooy Cheikh Seydina bi nga xam ne moo jóge woon fii dem fekk Serigne Touba tibbal ko tibb mag bi mu ko tibbal nga xam ne Saalum bi yëpp xaj nañu ci lépp luy seen bëgg yàlla na yàlla defal leen yàlla nañ dem ba fu média di yegg seen site bi yegg yàlla nañ dem ba weesu yi yëpp yegg fépp fu média di yegg rek yàlla yeggal leen ci ormaay borom Daaru Salaam comme ni ma leen ko waxoon ñoom ci kër gi lañ dëkk bu yàggoon lu tey démb la woon yàlla dimbale leen te jàppale leen te yeggal seen i yéene ak seen i naar ci ormaay borom Daaru Salaam barke bis bu tedd bi barke borom bis bi barke boy juróom barke borom Tuuba barke bi yonent yàlla amiin ya rabbal allahumma amiin barke Allahumma